Eu să mai dacă îl dăm cu ghisul. Nu mă fii, papa, gis nga ki mom la bëgg tay mom la bëgg suba ko lay seul do ko bëgg nak do ko bëgg ki do ko bëgg yara lu dama koy bëgg do ko bëgg la mu xaw fi xana ko ñak jom ki rek ñak jom may bëgg de top ko rek amul ayu mëno ba ki yow yema ki na bëgg te mom lay seul de amna xam lu mo do seul mom de force lu lol papa ki dama bëgg nga upp dekk yow dama bëgg rek lay han ya lu dama may ne ngeen te mom la bëgg yow ki ngay bëgg ni xam nga salal la yeen ñaar ñi di wax yeen ñaar bok ben baay. No, yak nañu lolou sincère la ma suñu jappante ay wa wa fo ma gif mana gif nga ko ndax dañu minante ma ko bëggante mon noné ñu dundu ko mon noné waye maria du manul né fay dal manul né ma ko bëggante mon nané ñu dundu ko mon nané waye maria du manul né mami du mama samay xale bi mama samay xale bi le ndoxe yaa meena man mi du mama samay xale bi Mm-hmm.